bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ni am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxom tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala ismatil xaaifi wal mustajir sayidina muhammadin il bashirin nadir salaatan tunajjina biha min kulli charrin mustatir siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen allahumma salli ala ñaan yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko mu julli ci ab yonentam te julli ci yonent bi nag mooy yërmaane gu ànd ak màggal ak teral wala nga ne mooy di ko tagg ca almaluul ala kon yàlla nga julli ci ismatal xaaifi wal mustajir yàlla nga julli ala ismatil xaaifi wal mustajir ki nga xam ne mooy tata wala protège wala wattuk ki ragal tabbi ci balaa wala ci lor al mustajir mooy ki sàkku kaaraange wala kuy sàkku fu mu wéeru kon yonent bi mooy sababu ñu wattuk ñi ragal yàlla ak ñi sàkko wéeru ci yàlla ndax mooy seen ràmm mooy seen njiit mooy seen amaana moom mooy xisma kaaraange boo xam ne maanawiya la ñeel ñi gëm yàlla ñuy ngoy ci sunnaam di sàkkoo leerlu ci leerlam ñu def tawasul ci darajaam kooku mooy seydina muhammadinil bashirin nadir mooy kiy bëggale ajjana ak yërmaane seen borom mooy kiy bëggale bashirun liman lillahi bil xaq yusinu waaye an nadir mooy kiy xupp nit ñi ci sawara ak mbëggalum bàmmeel ak ci kéefar yemena nadirun liman bil kufri wa shirki yuxlinu ca muqaddamatul amda kon sunu borom moo ko meral ñaari tur yi ci alquran inna arsalnaaka saaxidan wa mubashiran wa nadira suratul fatihi aaya juróom-ñett yonent bi moo boole diggante yërmaande ak bégle ak xupp ngir yar aw xeetam ak gindi leen kon salaatan tunajjina biha min kulli charrin mustatir mais julli goo xam ne ca ngi musalee ci barkeb julli gi ca ngi musalee ci barkeb salaatu gi ca ngi musale ci bépp aw tasaaro nga xam ne jañ ko wala mucc ci dana jafe fitna yeeg balaa yeeg xeex yeeg mbas yeeg kon maxnaa bi daal mooy ñaan sun borom mu julli ci yonent bi julli goo xam day nekk nag yoon ngir wattuñu ci bépp ay màgg wut saaro salaatu gi siixa bi nekk sababu mucc ak barke kon salaatu gi boole na julli ci yonent bi ak tagg ko ak ñaan yàlla mucc ak protège kon julli ci yonent bi rek buntu la ci buntu kaaraange yi te it lu mën a jeñ mbugal la lu mën a xëcc xéewal la kon siixa bi bokk na ci siixa yi gën a màgg ngir yëkkati balaa ak jañ lor ku bëgg am ram yonent bi àddina ak àllaxira jàpp ci ku bëgg am aju xol gu wér ci yonent bi jàppal ci siixa bi ku bëgg am barke àddina ak àllaxira jàpp ji kon yonent bi daal
mooy delluwaay bi mooy royuwaay bi topp ko mooy sababu mucc ci fitna yi ak ay kon ki julli ci moom ci siixa bi na xam ne mi ngi jàpp ci sunu yonent bi te am na ab dana am ab cër ci jikkoy yonent bi kon siixa bi ku bëgg am daluk bakkan am leeruk xol am ubbik dënn am tawfeex sa jëf mucc ci pexey noonu ak ñi la ñaane jëlal salaatu bi di ko sikar ñetti yoon par bis wala 30 fanweer yoon ak ñett laa bëgg a wax fanweer yoon ak ñett wala 46 66 92 99 ba 100 313 ba junni ba lim boo mën a saxar rek baax na kon siixa bi mi ngi nii mën nañoo yem fii beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen yeneen salaatu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu